تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج وذلك من حب الحبيب محمد. léppam la jox Cheikh Ibrahim moom bëggut ku ko yëkkati soxlawu ko léppam la jox Cheikh Ibrahim parce que xolal sax la wax ca wéy wa ñaanal leen ma keroog su ma delsee nekk di jaama baay warlul leen ma loolu gaañi Sidi Barahama moom waxul su ma nekk donnu baay de waxul xilaafa de waxul dara xam nga lim ñaan nekk da jaama baay ba ci yàgg mun ax ñaan sax yéex na waaye warlul leen ma loolu gaañi yal na yàlla yokku leer mu dellu waxaat ne ci li ma leen waxoon ne moom Cheikh Ibrahim moo koy waxloo mu ne xaatir naa ba gëlëm seey naa ni suukar ci biir meew Ibrahima Diouf taggal ma sa baay waa suukar bu seeyee ci biir meew est-ce que da nga gisati suukar lu fay des meew rek meew moomu lu moo saf suukar suukar soosu lu moo saf meew kon bàyyi rek fa ne radiyallahu maam rek ñoom ñaar kenn mënu leen tàqale xànd naan rek wala xànd tuur moo tax ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima da nga bëgg Ibou Diouf nangoo naa ci bay jaaw mu ne képp koo xam ne sa xol bii toqel mbëggeel ci bàyyi mu ngi ci foog nga bëgg Ibou Diouf te loolu mooy li wér Cheikh Ibrahima bu Diouf moomu radiyallahu anhu dafa am ay maam yoo xam ne ñoo ko meññi maam yooyu nag ñu ngi bàyyee ko laaxar mbul wetti mbul gu mag ci jaxaw siin kon Ibrahima Diouf séeréer la ban séeréeru siin muy xaale awa Diouf Mamadou jógee Diouf Xamba Mbesaan Diouf Mamadou jógee Seen ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo ko meññi ñooñu ñoo baxee ko laaxar mbul ñëw kawoon gi ci boori Kaolack gannaaw Kaolack ba ñëwee ne fa ab diit xaale xaw Juuf génn fa àddina des fa ñu rob ko fa ña ca des dem siilig gannaaw Ndofaan bañ demee fa mu di jógee Seen des fa ñu waaxu tuuti ña ca des dem Yiliyaasa ca Gambi ca diggante Kerawaan ak Farafeñe ñoo bañ demee nag fekki nañ fa seen ñaari baay ku ñuy wax ma Juuf Jabunding Tamba Jabunding Tamba Jabunding moom moo sanc kër Tamba ci 1890 muy kër Tamba gi bay baabu soxna dëkk bàyyi Pa Musa soxna mi foofu la juddoo alhamdulilah Cheikh Ibou Diouf it fa lay juddoo ji ah bi loolu amee waaye ma Juuf Jabunding bi mu sancee kër Tamba dafa jël kenn ci ñaari doomam yooyu jox leen dëkk ba dégg nga ñaari doomam yooyu kan la sa jox dëkk ba mu ngi ko jox Mamadou Jogoy Diouf la ko jox Mamadou Jogoy Diouf moo yor dëkk ba wax naa ne kër Tamba ñu ngi ko sanc ci 1890 ci lañ ko sanc bi mu yoree dëkk ba gannaawam ku ñu wax Amba Mbesaan Diouf yor na ko gannaawam ku ñuy wax Ama Diouf yor na ko gannaawam ku ñuy wax Leyti Diouf yor na ko gannaawam Xaali Diouf yor na ko gannaawam Matar Ndeela Diouf yor na ko gannaawam Ibra Diouf yor na ko gannaawam Renam Diouf yor na ko gannaawam Abdou Sadj yor na ko gannaawam Xaali Sadj Diouf yor na ko gannaawam Maam Omar Diouf yor na ko Omar Diouf mii la Ibou Diouf woy ne tafsir Omar Diouf ka Tamba
baaye jiite roogam mum ko poose liina Sidi Barahama gannaawam Babou Yacine Diouf yor na ko gannaawam Moussa Diouf yor na ko gannaawam Amadou Diouf yor na ko gannaawam Mandongo Diouf yor na ko bon diggante 1890 ba 2017 Kër Tamba mu ngi ci fukki borom dëkk ak juróom-ñaar yoo xamante ne ku ko mos a yor rek Diouf nga sant Kër Tamba gii nag foofu la Ibrahima Diouf juddoo ku ñuy wax Samba Diouf moo ko jur Samba Diouf Séné ko jur Séné Ama Diouf a ko jur Ama Diouf Mamadou Jogoy Diouf moo ko jur kan mooy woy juróom wu jigéen ku ñuy wax Binta Maram Gueye mooy woy juróom wu jigéen Binta nag waa Gàmbi la góor gii ñu daan wax Leyti Diouf moo daan bàyyi ko Kër Tamba di dem Pakaw ci Gàmbi daan fa seeti benn xaritam ci biir dembul mu daan dem ca la ko xarit bi séddee doomam bu jigéen buñ daan wax Binta Leyti nag ñetti soxna la ko yàlla joxoon kañ ci daan wax Maram Gueye kooku moom mosta am doom bañ ko séddee Binta nag comme que Maram Gueye amul doom ba mu ñëwee mu jox ko Binta mu yar ko looloo waral ñu ko daan ooy Binta Maram Gueye waaye Maram Gueye juru ko ba mu demee ba mat jigéen toll fi néeg di duggee ci néegam fi jigéen di duggee ci néegam sëy Samba Diouf gis ko soxla ko bëgg ko dal di ko nobaan bi mu ko nobaanee ñi dal di ko may jamono di dox ba Maram Gueye ëmb taaloo ci góor moom doom ju góor ñu koy waxee Baabu Binta mu teg ca ku ñëw wax Hassan ñu ko daan waxee Rafet Jaw Ibrahima Diouf ñëw da ñettali doomam yu góor doomam bu góor waaw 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 bàyyi ngo nubuwatu wilaayatu xutbaani jeex na Ibrahima Diouf radiyallahu anhu nag keroog ba mu juddoo bokk na ci ay karaamaam jamono dox toog na ba ci yàgg rek booba sax feraguta ba soow mu xëy rek ne xaj ñaari bëtam yi di xool ci kaw xëfut ngelaw du ci dugg weñ yi da ci dal mu ngi ne xaj rek yaayam dal di ko boot jëm ak moom Kintekunda ci benn sëriñu soose ndax mag ñi buñ juraalu nit ut nit booba ceddo yaa ngi fi ñu ngi yor seen bagage su garaaw am na nu ñuy yëngalee seen mbir yi rek kooko dafay dellu su fekkee da nga ragal ki dikk moom bu ñëwee ak dikkam yàq bu rëy lay indi ba mu àggee sëriñ mu ne ko seetal ma sama doom ji dafa xëy xaj ay bëtam xaw ma ndax dina ko fam du xëf man de li mooy xool jaaxal na ma sëriñ ba daal da ko seetal rek ne ko yóbbu ko dina këf mu ne ko kii dafa am ko muy xool mu ne ko kii ki muy xool bu mbiram ñëwee min sharq ila qarb àdduna ñëpp a ko yëgandoor li ko dagg ci penk ba xar fu kenn du ko wax sa morom bokk na ci ay kawtéefam bam demee ba mën a wax dafa xëy rek xaj ñaari bëtam lii may wax nii oustaz Habib Soxna ci Kër Tamba moo ma jox histoire bi dafa xëy rek gëmmu ñaari bëtam yi booba xàmmeeku na ba man may wax ñaari semaine xoolut yaayam ne ko Ibrahima Diouf doo xool sa bët yi ndax wanentu jar na ko gëmmu say bët mu ne ko yaay wanentu huma li may gis moom laa ñemewut keroog ba mu xoolee ay bëtam ya ñaari bëtam yi yépp ñoo doon nàcc di sotti deret bokk na ci ay kawtifam nag daan na bàyyee ko Kër Tamba dem kër Biram am na genn guy gu nekkoon gannaaw ko xaali Mbana Juuf mel na tàmb mu mag moo fa nekk mu ngoog
kon wax joo gis rek xam na sarne dégg nga benn tàmb moo nekkoon ci guy googu tàmb jaan ju mag la moo xam ne bu génnoon fii tey ci koñ bi rek bu soobee yàlla sàppoor yi la ñuy woo waaw ñëpp dinañ tëj seen bunt yi te kenn du leen ko wax bu ñëwaan ci ron guy gi daf daan wax ak jaan ci la ko jaan jaay tontu na nit ñi duñ ko dégg day toog ba ci yàgg rek Ibou Diouf ne ko yow demagoo ba léegi yow demagoo ba léegi yaa ngi fi toog mais li ko jaan ji daan tontu nit ñi duñ koy dégg kër Biram ak kër Tamba mën naa wax ne ñoom ñoo frontière ay toog Ibra Kumba Seck mi Ibou Diouf di wëy Tafsir Omar Diouf mu ngi dëkk kër Tamba Ibra Kumba Seck mu ngi dëkk kër Biram kawte fiyow yi nag bu ko ba ko daan def booba kër Tamba la nekk jamono di dox ba baayam Samba Séeni Diouf génn àddina bi baayam Samba Séeni génne àddina rakki baayam moo doonu yaayam ñu ko wax Baabu Séeni Diouf bi mu doonee Binta dafa jël Binta yóbbu ko Caameen kër Tamsir Ndam Caameen kër Tamsir Ndam mu nga ca boori Nawliiru anglais diggante moom ak Njawara suuree ut looloo waral Ibrahima Diouf bi ko yëf fi ñëwalee mu dal di wëy ne ba may boo Caameen sama makaan jëm si Njawara xal bang may windeel may huut Sidi Bara am ma ne fara fekk Seexu Fay Banjul mu ngi may xemem loo abal faydu fay na Soodaan Sidi Bara am ma ne Seexu ma naan gént naa man pak poya mbooti mbootu ba xay bu jëm ci Soodaan Sidi Bara am ma ne Ibou Diouf ko naan bay Seexu wax ma pak pa gaar ba mooy koste ndax ma présenter gaal ba Sidi Bara am ma ne Seexu ko naan kër bu sufle nit ña babbandooro mene bare ya teew fa gaar ba Sidi Bara am ma ne booba laa fa boo ñëw Sokone Dakar Nuuru Diina maa ngi tàccu bàgg bu yépp Sidi Bara Ibrahima Diouf moo tax ñu bari dañoo foog ne Caameen la juddoo mais kër Tamba la juddoo yaroo Caameen way ñëwal ko comme ni ma waxoon dañuy taxañ xissa bi def ko bu ngay seetloo sa sëñ Daara Ousmane Ndiaye buy gàmmu Caameen jogo da nga dégg mën a ci xissa bu gudd waaye da koy taxañ wax naa ne lii yëpp xajul ci guddi gi bi loolu amee Ibou Diouf nag am na lu ko gëtt gu ko xeeñ benn kaafin kaaf benn parfum bu ko xeeñ mu yaakaar ne mais muy seet nag kaafin kaaf bi ko xeeñ kan moo ko tuuroo gëtt gi ku ko laal mais gis nga ko rek muy dem ak rafet njortoom ba ñëw Njawara angale fekk fa maam Seexu Fay muy def teratu gerte maam Seexu Fay moom taalibi maam Alaaji Abdoulaye la woon moo jur maam Kabir Fay mi àndoon ak Mawlana Cheikh Ibrahim moo jur maam Cheikh Tidiane Fay mu jur Muntaxa Fay ci Banjul mu yàgg bi mu ñëwee maam Seexu Fay na ko Ibou Diouf gént naa pak pexe mbuuti mboot ba xoqee bu jëm ci Soodaan mu ne xay kii kat li ma xeñ moo ko xeñ waaye ndeke de yëf yi moom du moom mu ne ko waaw wax ma pak po ban gaar lay téeri ndax ma présenté ji ko Seexu Fay na ko nañ xaar tuuti rek ker bu suuf lii rek nit ñi bëbbandoor ñi naa mu ne mere bare teew fa gaar bu suuflee mooy bu xootee nit ñi bëbbandoor kenn du ko wax sa morom di nga bëbbandoor ku deful attention sax da nga fàdd sa morom bëbbandoor mooy buurandoor jóge suñ buuree ndoor ku ànt sa xel sa da nga mbëkk sa morom mu ne ko mene bari teew fa gaar ba nag mooy Koosi
mene bari nga xam ne ni bato xam yàlla bi bàyyi gaare bato xam yàlla bi bàyyi gaare wala bato bi bàyyi gaare marchandise am xëy xam yàlla ma fa ne mene bari di xaasi ñoo wàcce marchandise mi Baye Mbaye wàccee na marchandise mi maam sa sëriñ lu si wàccee na marchandise mi maam Omar Touré wàccee na marchandise mi maam Ousmane Ndiaye wàccee na marchandise mi maam Abdou Niang wàccee na marchandise mi maam Cheikh Ousmane Niang wàccee na marchandise mi ma dégg nga maam Malla Thiam wàccee na marchandise mi dégg nga Omar Lo Lamara wàccee na marchandise mi maam Amadou Thiam Guinée Walo wàccee na marchandise mi maam Tafsir Malick Sow wàccee na marchandise mi ñoo ñëpp jàll ba gànnaar nag parce que bii bu juf di wu naan baraamay ay ngandal ndàmb fuddalu mu nooy ba ca naar ya tarbiyu leen xelimaa na fay baraamay ay ngandal ndàmb fuddalu mu nooy ba ca naar ya tarbiyu leen xam yàlla xelimaa na fay du ba ñëw na boobu kunoon naar yi dina ñëw waaw dana ñëw ca kanam la boobu kunoon naar yi dina ñëw loolu nga gis ne bon ñoom Seyxaani ñoom Seydi Wuldu Naxwi ñoom Misri comme ni ngeen ko xamee ñooñu tamit ñëw rek wàcce seen wàll ci bato yóbbu gànnaar mu ne nag boobu laa fa baxoo ñëw Sokone Dakar nuur yi dina maa ngi tàcc bagg bu yëpp Seydi Bara Ibrahima Diouf ñëw na Sokone am na fa juróomi at toog di xaar baay juróomi at toog na fa di xaar baay bi mu ñëwee Sokone mu ngi daloon ci kër sunu maam Buraama Soxna fa la Ibou Diouf nekkoon waaw soxna moom saraxul lañ ak keb bi yëpp saraxul lañ fala Ibou Diouf dal daan nekk sa marché ba nag di daj ay tame su nawet jotee mu ànd góor gu ñuy wax keebaaloo dem naweti mbowen su noor jotee mu del si xat Sokone ba 1932 ci la bàyyi ñëw Sokone keroog bi bàyyi di ñëw mu ngi ànd ak soxnaam suñuy wax suñu maam Astu Saar lii may nettali nii gëstu la boo xam ne fan yii laa ko def ci suñu bàyyi Mbaara Jaase mu jëlee ko ci soxna suñuy wax maam comme soxna nettali na ko waxuma la bàyyi waaye man ak maam Alaaji Abdoulaye Niass sa bokk nañ lekk ganaar kooku mooy magi Pa Jaamal Caam ci Sokone Pa Jaamal Caam ak maam comme soxna dañoo bokk ndey te bokkuñ bàyyi bàyyi lan moo ko andiwoon Sokone góor gu ñuy wax Ousmane Kumba Diouf moo génnoon àddina Ousmane Kumba Diouf waa Bambugaar la ba mu génnee àddina bàyyi ñëw di ko jaale si ànd ak suñu maam Seyda Soxna Astou Sarr 1932 la bàyyi ñëw Sokone ba mu ñëwee nag mu fekk fa doomam ju ñuy wax Mateen Diouf moom la fa bàyyi fekk waaye ngan gi dafa diisoon diis goo xam ne bàyyi dafa xaajale ngan gi ci ñetti kër ca la xaajale ngan ga ndax booba jamono neexut bàyyi su xëyee ñëw kër Mateen Diouf bañ julli tàkkusaan mu dem kër Birane Thiam falaa julee tàkkusaan bu guddi jotee mu dem fanaani kër Ousmane Kébé ndax ñu séddoo tiraanga yi ah ci biir loolu nag bàyyi di waxtaan boobu bàyyi bi muy waxtaan ku ñuy wax Ousmane Dieng moo ko daan jottalil boobu suñu maam Ëlli Jaañ boobu ñëwagul boobu Ousmane Dieng moo daan jottalil bàyyi wax nañ ne bi bàyyi di waxtaan seetlu bàyyi ne laaj leen lépp lu ngeen laaj rek ma tontu leen
bay Mbaara Jaase mu ne lii nag góor gu ñu maam Tafsir Aliou Ngom ci Sokone nga xam ne ñeenti at la ko bàyyi magee moo ko nettalil ci xati saayir laa wax nag waaye bàyyi képp kuy ne ci kaw suuf moo la mag kenn xamul kañ la moo ko nettali mu ne keroog kenn waxut bàyyi na sa dëgg-dëgg la dafa mel ni Sokone xamul borom xam-xam bàyyi na man de képp ku waxoon ne ma ana ku may laaj li ngay wax balaay daanu rek man Cheikh Ibrahima laaj wax na ne keroog la maam Tafsir Aliou Ngom kere la ko bàyyi jox tariqa tijaan kere la ko bàyyi jox tarbiya ndax am na feneen fu mu bokkoon moom la bi may ñëw sama moo bokkooto moom Sakariya bi loolu amee nag bàyyi na ana ku may wéy histoire nag liñ njëkk a jot ci làmmiñu maam Saadal Soxna te moo ne ko secrétaire am daf na foofu benn jigéen moo jóg wuy bàyyi mais taarix biñ jot tey waa ji ne nag ba jigéen bu jógee wuy am na beneen góor bu jóg ñu ko Omar Thiam jóg na wuy bàyyi na ko ki may xaar ak seegut ñu ne ko bàyyi am na ko sant Juuf ku lay wuy Buraama Soxna mii moo wax bàyyi na ko xam ne daal ku nekk sama kër rekk da la wéy mu ne kon la mu ne kooku de Ibu Juuf lañ ko wax bàyyi na wax leen ko ñu daal di ko oow ba muy ñëw rek ba moo def jàkk bàyyi rek lam jàkk wéy rek mooy tarbiyu leen xam yàlla tarbiyu leen xam yàlla xelimaanu fay du ba ñëw na tarbiyu leen anu faydu ba ñëw na tarbiyu leen xam yàlla xelimaanu fay du ba ñëw na tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na bu dëkk kurus rëy kaala taxu da nga xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na jàngal la wat lak saani taxu da nga xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na kàpp ak jullit bari la ruxaan taxu da nga xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na rawxaan yépp lañu xam-xam du tax ñu xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na tal kii day mën a tariyax du tax nga xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na baatu laa yi laa ni mu neexe moom lañ bañee jalamoor gi tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na baatu laa yi laa ni mu màggee xajul ci biir dënnu max jóg tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na fa ngeen tegoon seen bopp xàggu leen fa aji riir ngeen tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na ku xamul danga war a gàttañ lu laaj ku xam ba mu wax la tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu te ba ñaaw na leeru sondal dafa yàgg bu ku raaru lee dëgg leer ga tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñaaw na lamp sondal dafa yàgg bu ku raaru lee dëgg leer ga tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñaaw na sidi barham bu yiqun de kon ñu perte taxal ku tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu baayoo suuxoon nañ ba bëgg a sànku baraama sànni ñu baal ga tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu baayoo suuxoon nañ ba bëgg a sànku baraama sànni ñu baal ga tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu te ba ñaaw na baraama yaay ngandal ndambu fuddal mu nooy ba ca naar ya tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñaaw na baraama yaay ngandal ndambu fuddal mu nooy ba ca naar ya tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu te ba ñaaw na imaamu faydu ba ñëw na soom na lànkar ba ca koosi tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na siiku tiijaan na da rappel ku tar de génn nga mbooloo tarbiyu leen xam yàlla maanu faydu ba ñëw na siiku tiijaan na da rappel ku tar de génn nga mbooloo tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na ku ci tar de bëgg a ñaan pa saxaaru faydu ba ñëw na tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu ba ñëw na ku ci tar de bëgg a ñaan pa saxaaru faydu ba ñëw na tarbiyu leen xam yàlla ilimaanu faydu te ba ñëw na diggante fekk firdawsi ñi ngay compter kilomètres ya tarbiyu leen helimaanu faydu ba ñëw diggante fekk mahawiya ñi ngay compter kilomètres ya tarbiyu leen helimaanu faydu diggante fekk heliina ñi ngay compter kilomètres ya tarbiyu leen faydu ba ñëw na gaaña duggoon heliina wàcc leen boog ba ma passé tarbiyu leen helimaanu faydu ba ñëw na bu ñu xàggee heliina saxaaru faydu ba soufflé tarbiyu leen helimaanu faydu gaaña
duggoon firdawsi wàcc leen boog ba ma paase tarbiyu leen Elimaan faydu ba ñëw na bu ñu àggee firdawsi saxaaru faydu ba sufle tarbiyu leen faydu ba ñëw na gaañe duggoon mahaawiya saxaaru faydu ba ñëw na tarbiyu leen lu faydu ba ñëw na gaañe duggoon mahaawiya saxaaru faydu ba ñëw na tarbiyu leen Elimaan faydu ba ñëw na bu ñu àggee mahaawiya saxaaru faydu ba sufle tarbiyu leen faydu ba ñëw na tijjil leen ma buntu bii bi ba ma gaar rek sama gaal gi tarbiyu leen maanu faydu ba ñëw na tijjil leen ma buntu bii bi ba ma gaar rek sama gaal gi tarbiyu leen faydu ba ñëw na cucug ya ca buntu bii ba ñu ngay bakk jalangoor gi tarbiyu leen maanu faydu ba ñëw na uurul ay ni yama seen man ñu ngay bandaayu ca leer ga tarbiyu leen xam yàlla faydu ba ñëw na uurul ay ni yama seen man ñu ngay bandaayu ca leer ga tarbiyu leen faydu ba ñëw na cucug ya ca buntu bii ba ñu ngay bakk jalangoor gi tarbiyu leen da faydu ba ñëw na njéggim siraat ni mu métti ndongol baraam du ko fekkee tarbiyu leen xam yàlla faydu ba ñëw na dafay romb ni kii melax fa jannatul aliina tarbiyu leen xam yàlla faydu ba ñëw na léegum siraat ni mu métti ndongol baraam du ko fekkee tarbiyu leen xam yàlla faydu ba ñëw na dafay romb ni kii melax fa jannatul aliina tarbiyu leen faydu ba ñëw na piccam yàlla ni mu màgge ndongol baraam du ko fekkee tarbiyu leen xam yàlla faydu ba ñëw na dafay fekk mu nga jaaxal fa jannatul aliina tarbiyu leen Elimaan faydu ba ñëw na bàyyi ngi toog lii maam Sadra soxna moom a ko nettali ak 96 moo tax Pa Moussa yal na yàlla dimbale ñu ngi ñaaral bay Ousmane Diawo yal na yàlla guddal fanam te may ku wér itte ji yëpp moo ñu ci poussé 96 la mën a jógal nga gëstu way Ibou Diouf itte ji moo ñu ci poussé ba tey ci tey taalibaay yëpp bëgg nañ Ibou Diouf yal na yàlla guddal fanam te may ko wér bi loolu amee waaye wëy yi daanoo Sidi Baram Cheikh Moussa lam ca jëkk wëy ci kanam baay mooy jàpp leen seen kurus tey wirda bu leen di ŋaayoo luñ leen waxee na leen ne ngir Sidi Baram ku jàpp wirda ci baay bam jox la ci ngëneelam doo perte doo wala kanam bokku suñu weer ndeke coow li mbiccoog mbaloo gi yëpp li ko indi mooy ñàkk a jàpp suñ kurus yi de wirda rek Ibou Diouf moo garaaw gis nga bu jàpp suñ kurus yi day wirde duñ tal xëccoo maqaama duñ tal xëccoo xaal duñ tal dara te nag lu bàyyi waxoon bil qiila wal xaala la tastaqilu wa bi salaatul fatih istaqilu mu ne jàpp leen seen kurus yi tey wirde bu leen di ŋaayoo de ndekete ŋaayoo baaxul yenuñu yàlla musal ci ŋaayoo mu ne waaye nag lépp luñ leen wax ne leen neex ngir Sidi Barham bu leen xuloo bu leen xeex bu mu leen jaral dara waa ji kenn mënu koo défendre moom mooy défendre boppam la jattu ilal mawla jalla sha'nuhu li daf'i wa jalbi kafaane hisnahu jël naa sama bopp wér ko yàlla mu may jëñal samay musiba dama xëccal samay xiwal yàlla moom doy na ma tata koo xam ne ku ci dugg am sécurité kon Ibrahima Diouf na lépp luy la ne leen nee ngir Sidi Barham mu ne hey jaru yëfi jaru sonn ñu ne loxo mu ne coowal mbott ci biir déeg manta tere ñaay waaye naan lampe courant bii ngelaw mënu ci dara de mbott mi mooy xaam yi ñay wi nag mooy Cheikh Ibrahim géej gi mooy faydu bi mu ne man tatara ñay waay naan danañ coow ba seen bolloxi toj ñi dee waaw
demal ci biir nga fekk mbott yi fu ñuy sabee dañuy coow ba seen bollox yi toj ñu dee nag yaa ngay ñëw di naan di dem ñay yaa ngay ñëw di naan di dem xar yaa ngay ñëw di naan di dem bëy yaa ngay ñëw di naan di dem ñuy coow rek ñoom dañuy coow ba dee rek. Ibrahima Diouf radiyallahu anhu mu xam na moom ki mu doon wut gis na ko nag ñu ne fa bàyyi na bërët ne déglu leen ko su ngeen ko dégloo dana xam lu mu leen wax mujj si gi nag lay baagante ndeysaan diggante Sokone Mbawen ba yàlla dogal mu ñëw Mbawen sanc te Mbawen sanc gi ma wax ne Cheikh Mamalaaji mi dem na fa def na fa conférence soo demee fa seen zaawiya ba taxaw ca bopp min barba foofu la néeg Ibou Diouf bi nekkoon mu yoroon fa nag ay pittax bu guddi jotee nag dafa am pittax mu Ibrahima daan déglu pittax moom moo koo jële li ay axbaar ci Mawlana Cheikh Ibrahim xaley Mbawen doomi senjeng lañ dañuy riitandoor laay lañuy dundee ñoo gëm Sidi Baraham senjeng barki démb rek ma ca def waxtaan ci siwal benn waaye def na bëri dugg ndégam bi génn doomu senjeng ne lii mooy senjeng benn garab la boo xam ne ci àll bi la nekk doom bi ni ji nga boo ko yëngatee day pepp yi ci biir day am duhut benn dafay yëngatu xaar ba la de déedéet ñun ñëpp a yëngatoo ndoo